mi ngi noonu en tout cas daal kenn ku nekk ak jàngat ba nga xamante ni am nga ko ci discours son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca ëllëg sa nag ñu gis le premier ministre demoon wuy ji Baye Niass di maire Passy moom itam mu yëkkati fa ay kàddu finalement discours premier ministre ba sul na bu président ba de Cheikh Omar. xam nga. En fait, j'ai écouté Ousmane Sonko. Oui. démb bi mu koy déglu sax sama soxna daf ma mere quoi nee na ma yow Sonko wax na doo ma wax Sonko wax na pour ma déglu ko parce que moom Sonko la quoi. madame Talla. yaay Mouhamed mu ne ma Sonko di wax mun na ma wax Sonko génn na ndax man ma déglu ko. wax dëgg yàlla ma ne ko non de toute façon il fallait que je l'écoute dégluwaat ko parce que xam naa ni. je m'attendais pas à mu def une sortie mais surtout sa visite à Passy. oui dafa am deux portées. elle a une portée étatique mais aussi une portée politique. parce que am na aspect bu mu wax ci wàllu réforme yi ñu war a teg sur la décentralisation et je trouve que Sonko su ko waxee c'est parce qu'il a été confronté au même problème que les collectivités territoriales madame. parce que Ousmane Sonko a été maire de Ziguinchor. tu peux avoir ambition yu bëri mais tey ni ñu defee acte 3 de la décentralisation bi dafa am yu bëri yoo xam ni daf ci des xam nga nag comme c'est mon domaine. daf ma doon neex ma jël temps waxtaan ci mais bon am na yoo xam ne moo ñuy xaar quoi. tu vois donc mu wax par rapport au territoire parce que tu peux être maire de Passy mais tu n'as pas les moyens de tes ambitions ni les moyens politiques parce que aujourd'hui les collectivités territoriales en dehors de l'appui état appui bi mu leen di def motul te doyul mais collectivités yi amuñu moyens yu bëri yoo xamante ni mën nañu taxawal yenn projets yi et développement Sénégal mënul jóge ci kaw ci suuf rek la mën a jaar. moo tax bi ma déggee mu wax lu jëm ci réforme boobu je me suis dit ça ce serait une bonne chose gën a yokk compétence yi parce que soo yokkee compétence da ngay yokk ay charges mais qui augmente les charges doit nécessairement augmenter les moyens après nag là il est venu en tant que premier ministre à l'invitation d'un maire et c'est ce qu'il a dit maire Passy bi moo ko invité pour poser premier pierre par rapport ça c'est un bon prétexte mais aussi à partir de Passy dafa am lu mu wax mu ne moom il est là-bas mais pas en tant que premier ministre de Passy ou de Foundiougne mais du Sénégal. oui mais boo xoolee tout à l'heure dama la wax Diomaye dafa génn le 31 décembre. wax ak sénégalais. voilà. oui Sonko génn le 1er janvier. waaw wax ak sénégalais. mais soo tegee ñaari discours yi. fële maa ngi dégg Diomaye ne je salue l'engagement du premier ministre. fii yaa ngi dégg Ousmane Sonko ne gouvernement ak le président Bassirou Diomaye Faye. li mu wax li président waxoon démb. kon. mën naa jàpp ni ba tey ñoo ngi wéyal. wante ñoom ñaar. dafa am ligne de démarcation là où le président Bassirou Diomaye Faye passe sous silence la reddition des comptes et la question de la justice Ousmane Sonko revient sur ça Diomaye am na lu mu wax ne seen li mu tënku te sukkandiku ci mooy projet de transformation sociale voilà. Il a parlé de jub-jubal jubbanti. Ousmane Sonko ñëw. pour def benn mise en garde mais il s'adresse aux Sénégalais am na nag loo xamante ni mënuñu ko wax ci kaw wala ñu koy lijjanti ci kaw waaye ci suuf lañ koy lijjanti Sonko lu mu wax dafa ne. la fi newoon jógu fi. waaw. même yenn pratiques yi doon am parce que le système est toujours là mu ne du moom kese moo mën a xeex ak système boobu te fépp fu ñu ci toll dina ñëw wax ci ak sénégalais. am na fu muy laajee les Sénégalais il s'adressait pas aux gens de Passy il s'adressait à l'opinion mu ne est-ce que ñi caxate woon alalu réew mi ndegam loolu dañ koy far tegee ko nele da ngeen koy nangu nit ñi ne ko déedéet duñ ko nangu donc ça veut dire Ousmane Sonko il est toujours dans la même logique sur la reddition des comptes parce que sénégalais foofu lañ leen doon xaar. opération gox képp ku jël alalu réew mi na nga ko génnee ça su fekkee ils ne le réussissent pas personne ne va pardonner donc tu as deux discours différents. Lui c'est le président il s'adresse à la nation te discours 2024 am bi lan la waxoon Diomaye dafa ne woon je suis le président de tous les Sénégalais ça c'est vrai. Oui. Ceux qui ont voté pour moi y compris ceux qui n'ont pas voté pour moi loolu la waxoon daaw. oui ren lu mu wax
dem na ba ne moom li mu jiital mooy jàmm ji mais jàmm ji pour sacrifier dëgg sacrifier justice non on n'a pas accepté ça donc pour man le discours de Sonko c'est le discours initial c'est le discours qu'ils avaient vendu aux Sénégalais et Sonko revient pour dire que moom son cheval de bataille demeure et reste le projet pour lequel les Sénégalais ont voté pour eux c'est-à-dire la reddition des comptes la question de la justice sociale la question des valeurs morales la question des valeurs éthiques maintenant nag à entendre les deux discours on comprend nettement que Diomaye dafa wàcc ci yoon bi et Sonko revient pour fàttali feddali lan moo leen taxoon jóg et beneen bi il dit clairement am na yoo xam ni du ko wax ci kaw wala du ko dox ci kaw dinañ dem toog waxtaanee ko bu ñu ko waxtaanee wut ci saafara fuñ ci toll dina ñëwaat wax donc en quelque sorte ces deux discours yoo xamante ni ils sont différents. mais Cheikh Omar à travers ces deux discours ak actes yi nga xamante ni gis nañ ko yii weesu da nga jàpp ni politiquement ànd mën a tuta am ci ñaar ñi rupture bi ñu doon wax ci politique dafa mel ni léegi moom amatul. oui mais man c'est-à-dire oui problème mën na am. waaw différent am na. coow li mën naa bëri. mais nga man mënuma wax luy am suba. waaw benn. waaw boo déggee président ne maa ngi rafetlu engagement au premier ministre Ousmane Sonko parce que gis président buy def discours à la nation de tudd premier ministre am. c'était inédit. lan moo pourquoi il a senti le besoin de le faire. Le président quand il parle il engage le premier ministre. Mais pourquoi il était obligé de le faire. C'est pour montrer que qu'il tient toujours à ça. Ousmane Sonko suy wax danaan ci ndigalu président de la république kon ba tey tàggali koo wuñ. ak démb li président de la république waxoon. lan la waxoon. loolu la waxoon Ousmane bi mu ngi wax. ci discours bi waaw léegi kon kay mel nag daa am yoo xam ne rupture rek la ñuy xaar moom te dëgg la de am na ñoo xam ne pour ñoom rupture mooy def seen affaire maintenant dans cette rupture coow li lu muy bëri bëri seetlu nga benn affaire da nga dégg ñu waxati ñeneen ñi dans cette tension politique am na lu positif. Il y a une bipolarisation de la scène politique maintenant c'est Pastef mooy opposition Pastef lay ndurool da ngaa dégg ñu waxati ñeneen ñi mu lay laaj Sonko ngay dégg Diomaye dem na fii Sonko wax na li nga ngay dégg. déggatoo opposition bi borom caravane na papillon sax jéem na génn fan yi. kan la ci ñoom. Modou Fen maa ko tuddee génn na fan yi sol na sax na moom bu amee costume bu bees rek créé fen yu bees xam nga génn na fi toog naan waaw di analyser naan koy Idrissa Seck te moom lu mu mës a wax day il passe à côté parce que toogal na fi ne Diomaye mënut a nekk candidat. waaw la ne waxoon na du candidat wu Ousmane sax mais démb ci papillon bi waxaale na sax ni.